Macky Sall. ci vidéo bi laaj bi mooy. am na ñoo xam ne xamuñu ko. nit. am na ñoo xam ne xamuñ ko. waaw ok. man de bokk naa ci ñi ko gën a ñàkk a xam ci réew mi. waaw am na ñu ko xam. signalé gauche day taxaw. waaw man de am naa lu ma xam ci moom. am na loo xam ci moom. waaw. te gét. analyse bi. waaw man. Ahmed Aïdara bëgg def fii. biñ nekkee lycée. Macky Sall dafa piégé. Limamou Laye fii. Diomaye. boobu doon naa militer si seen parti. président bi. bokk UJTL du parti démocratique sénégalais. dañ leen di bàyyi. ma découvrir fa bu baax benn waay bu tudd Macky Sall. ndax am na raison. nekkagul woon directeur u Petrosen. loolu mooy laaj. ba ni mu nekkee directeur u Petrosen. Macky Sall. lu tax nekkul woon directeur u Petrosen. ba tax ne. jiite CIS. loolu di kuréel gi njaboote cadre yi. ñuy fal cadre yi te faluñu ko. bàyyi leen réew mi dañoo jiixi jàq. waaw. ba mu wàcc. Farba Senghor laa jël émission de. mu ne jabar ji Marème Faye mooy dàqi oto Farba Senghor di ko dàqi ci verre di ko dàqi ba jot ko. ne ko lu tax sama borom kër kenn falu ko. ci la dem wax ko Ablaye Wade ne kan mooy ministre énergie ñu ne ko Abdoulaye Bathily mu ne na préparer projet de nomination bi yóbbu Macky Sall Petrosen. émission laa doon def seen jotaay. te gét. ñu jógee fa ak fi mu jaar yëpp ba yàlla def li mu def ci digganteem ak Ablaye Wade. Ablaye Wade da doon wax ne. bu jàddee bu signalé gauche jàdd droite. Macky Sall bu signalé gauche. waaw day taxaw. déggoo ma de. ak mën a dégg. non bu signalé gauche day taxaw. bu signalé ko day taxaw. waaw. ok. am na ñoo xam ni dese nañ koo miin. ak ñoo xam ni dese nañ ko xam. moom bi muy xam Ousmane Sonko. boobu c'était trop tard. moom Macky Sall. mais Ousmane Sonko bi mu koy xam Ousmane Sonko moo njëkk a xam Macky que Macky xam Sonko. waaw. xamu Ousmane Sonko moo njëkk bu xamu Macky ci Sonko. waaw ok. déggoo ma de. ak mën a dégg. nit ki da ngay dem ba ci biir. découvrir le vrai visage. ak ñoo xam ne bu ñu ne salaamaaleykum nga xam ñii ban façon doomu aadama la leer laa lay wax. Ousmane Sonko moo doon wax ni képp ku ñëw fii sama kër ba di ma wax naan ma ay non pour nga falu il faut nga toog ak Macky Sall dugg na fi dama lay dàq. Ousmane Sonko ko wax. waaw man mii di wax ak yow. man Ousmane Sonko wax na ma ko. loolu nekkatul secret. nekkatu secret. képp ku ñëw.